بسم الله الرحمن الرحيم. Page 110, Sidi Erama. Mune fet de fin d'année. Li moy fetu jeexentalu atmi. J'ai la fin de l'année. Li moy jeexentalu atmi. C'est la fin de l'année. Li moy jeexentalu atmi. Atmi mi nga xamné scolaire. Scolaire donc wali scolaire. Manam mi ko jox école manam jeexantalu njang mi dal ci atmi jeexantalu ane bi dal mi ngi non yi l'école bi daaru bob daaru organise mi ngi wadjal une fête beaucoup de parents lu bari ci ay wayjur d'élèves yoy élèves yi ont été invités nek nañ ñu ñu invité man ay gan lañ cette année ci waxtu ci année bobu nak une pièce ben xaj du théâtre bob théâtre du théâtre bob théâtre sera dana ami dana nek jouer di ñu jouer mon nak légui ñu daldi défar ben xalé dañu jouer ben pièce théâtre avant le début ñëk tambali nga di spectacle bob cétane mi monsieur sall arrive dafa ñew sir la séance sur la scène ci jotaay bi wala ci mbolo mi wala ci cétane mi scène moy mbolo mi monsieur sall dafa daldi ñew ci mbolo mi élève mu daldi yëkëti la mé loxo ya tout le monde mbolem ñi nga xamné ñoy nit ñi fa togon c'était ñu daldi nopi et écoute ñu daldi déglu Sidi, Salif, Ansu, Abdou, et quelques camarades, ak lenn ci seeni anando, apparaissent, ñu dal ni feñ, mané ñu ne teul, sur la scène, ci kaw mbolo mi wala ci cétane bi, mané ci jotaay bi, ñu ne teul ci jotaay bi, sen man ko firé jotaay bi, Sidi, porte dal di sol une tenue, ben tenue, d'agent des jeux bop ndawul ali man ndaw li nga xamne mom la nguur gi de état bi denk walu des jeux ndox yi wa kon d'agent des jeux moy ndaw yi nga xamne ñom lañu denk walu ndox mi bobé moy ndox des jeux moy ndox yi kon dafa am ndaw yo xamne duñu ñëne dañu ko ci walu ndox yi all bi ñu war ko topato efforé ak all bi amna ñoo ndaw yo xamné walu all bi lañu gën dénk su ko défé kon ñi nga xamanteni bi ñoy xalé yoy Sidi Salif Ansou Abdou ak lén ci seen anando dañoy ñëw ci jotaay bi Sidi mo ma nga sol bénn tani bo xamné tani ñi ñu dénk walu all bi ak foré bi ndox mi wallah Ansou Salif Abdou mané ñom ñett ñi ci def nak mom et leur camarade ak seen anando yi son nek nañ déguisé sol déguisement en paysan bop baykat déguisement baykat lañ sol ci bir jotaay bi les spectateurs sétan kari applaudissent ñom ñep ñu tacc la pièce xaju théâtre bi commence dal di tambalé pièce bi tambalé moy théâtre bi les paysans ñi nga xamné ñoy baykat yi son nek nañ dans le chantier all bi de amari bop amari su ko defé nak amari mom dafa am bal bo xamné néna baykat yi dañ fa dugg il ñom baykat yi parle ñi ngay wax des prochaines récoltes manam ngob yi jégé ci tout en faisant bir mu ñi way def nak girilé ci di tal girié bok ci di tal girié ci di tal di mañok manam ñambi manam ñi nga waxtaan ci bir di waxtaan ci bir tolu améri bi di waxtaané walu ngob yi def ci ngob yi di ñew waye and ak lool ñi ngi tal ñambi dal à ce moment ci waxtu wowo nak l'agent des jeux ndaw li nguur gi denk walu ndox yi efforé ak ndaw li denk walu all bi arrive dal di aksi et se dirige mu jëm vers jëm ci amari et se dirige mu jublu vers jëm ci amari
asi mbir mu mi aji tok mom amari près du feu fu jégué ci tal bi tiens waaw kay tiens waaw kay c'est li nek na sirma ci deug deug tuwa yow ki di waji nga xamné ave mi ya da def le feu tal bi à la brouse ci all bi le mois passé wér yi jall mu ne ko waaw deug deug nak yow mi nak ak sa tal bi xam nga ne ya da def day gi yi ñoon ciow ci all yi passé ne ko billahi musyir billahi yow musé l'agent yow sang bi ndaw ndawul parisien ndawul ngor gi billahi yow sang bi nga xam ne yaay ndawul ngor gi hein par la ceinture de mon père ma ngi giñ ci sama gañok baay celui n'est pas moi du man mukk mais waye qui est alors kan la wara doon ati mune ko afé ati mune ko kon parlo mune ofé ati planté waaw ndax yow jëmbat nga ton arbre say garab comme les autres comme ñeneen ñi ñeneen ñi jëmbaté demande laaj na lool l'agent bi muy ndaw li nga xam moom lañ denk walu all bi ndox yi mu laaj ko deng ko mu ne ko waaw ndax yow bokk nga ci ñi nga xam ne dañoo jëmbat sax ci all bi seeni garab amari sa gratte ma ngay wokk la tête bopp bi muy wokk ay boppam jet di sànni un regard benn xool à ses amis ci ay xaritam te di topp mu daal di wax nee na mu daal di rus man ki wokk boppam xool kamara xaritam yi ne leen mais oui dans mon champ ci biir suma àll kay j'ai planté di manioc ji naa fa ñam bi de patate ak patate d'ailleurs ba tax na j'en ai grillé dana fatal moo tax mu doon fatal samay ñambeeg yooyu voulez vous en goûter monsieur l'agent moo ndax yow sang bi ndaw liñ dénk wàllu àll bi ak ndox yi ndax bëng ko bëng nga mos sax ñambi yooyu moo doon lakk voulez vous ndax bëng ngeen en goûter mos ko monsieur l'agent mu ne ko je ne parle duma wax mukk ni moo xam de ci lu aju patate ci wàllum patate mu ne ko waxuma dara ci lu aju ci wàllum patate ni mbaa dara de mañoŋ ci lu aju ci wàllu ñambi seeti ndax xam nga loolu seeti ndax xam nga te ni man dana ko daal man daal dama waxut sax ay waxi ñambee gi dégg ko ak patate dana ko seeti ndax xam nga que ni les arbres garab yi nous sont très utile dañuy jariñ bu baax a baax yéen ñoom garab yi apporte dañuy indil la pluie taw yi maanaam garab yi ci boppam dañoo wax ni ñoom ñooy indi taw yi moo tax mu ne il ñoom garab yi apporte ñooy indil la pluie taw bi et topp nag vous paysans yéen baykat yi nag vous avez bien besoin da ngeen di aajowoo de chette pili taw yooyu pour cultiver ngir bay voiteer seeni suuf feel loolu nekk na pourquoi ba tax il faut mënta ñàkk éviter ngeen di wattandiku de mettre ci def le feu aw sawara à la brouse mu ne ko yéen ci toll ci àll yi mu ne ko yéen xanaa xam leen ay baykat ngeen te garab yi ngeen di taal ñoom ñooy xëcc taw yi ndax dafa am ñoo xam dañu wax ne garab yi ñooy xëcc taw yi mu ne ko loolu kon war naa tax yéen ngeen bañ ji lakk àll bi di indi ay daay tout le monde nit ñëpp nag applaudi daal di tàcc théâtre bi nag kon ñëpp daal di tàcc bi waaji waxee loolu agent bi mu ne ko nos acteurs suñuy acteurs mooy ñi nga xam ne ñoo doon suñu théâtre bi ñoom la ñu wax acteurs yi sidi te mooy sidi anse ak ansu abdou ak abdou salif ak salif et les autres ak ñi ci des sami daal di nuyu la publique mbooloo mépp et ce et se retire topp nañu daal di wàccaat
daal di retiré bi nag suñu seen i jumtukaay yi ñu soloon daal di wàcc mooy retiré bu. Après la distribution ginnaaw see dala ga nag des prix neexeel yi les élèves dong yi élèves yi sa souhait ñu ngi ñaan de bonnes vacances ci vacances bu neex et sa sépar ñu daal di tàqalikoo. Li ci suuf nag bonne vacance la bind tàqaliko kon loolu da koy yéen a bind rek. Kon alhamdulilahi ñuy sant borom bi nga xam ne kon moo ñu dimbale woon ci kattanam ak mbaaxam ba ñu tàmbale woon téere bi di ko sant ci dimbali di ñu dimbale ba ñu àggale ko. Ñu ko tàmbale woon alxamis 17 avril 2015 war koo àgga di ko àgga àggale ko tey jii nag ci kattanu yàlla wala tombeeg talaata 19 juin 2015 doon ko mbokk mi ko doon jéem a def ci benn taalibe rek bu doon jéemantu ngir yombal xam-xam tasaare ko ba mu gën a jege askan wi di ñaan borom bi jéggal nu njuumte yu bari yi nga xam ne mi ngi ci biir du suñu coobare xëy na ak bëgg ak yéene ju am solo lool lool ci askan wi ci ñu xam moo ñu ko yóbbee di ñaan ngeen jéggal nu ko yéenit di ñaan yàlla defal ñu suñu jubluwaay te nangul ñu nangul leen wa axiru daawana alhamdulilahi rabbil alamin.